ñu jiital baatub inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. bu nu ko déggee rek xam ne am na lu xew mu di suñu mbokk di suñu rak di doom di jarbaat bi nga xamee ne si moom la yàlla wàccee dogal bi ci moom fële ca São Paulo mu di xibaar boo xam ne si xibaar bu yéem la ngeen koy gis noonu ci baar écran bi mu di Serigne Mourtala Mbaye ñu gën ko xam ci Talla Mbaye mu doonoon jëmm joo nga xamee ne si ci témoignage yi nu jot ci moom gis ngeen ko ak yarute gi boo ko xoolee rek xam ne kii tabarakallahu ay wajuram def nañ ci moom ab yar ndeysaan yàlla wàccee dogal bi ci moom ay policier fekk ko ci biir këram information biñ ci jot a am nag mooy que ne 7e étage moom la ñu wax ne policiers yi dañ ko rey ci anam bu kenn mënta wax ba pare jël ko wëlbatiku ne dafa xaru waaye ak lu ci mën di am kon comme ñun teewuñu woon ca bërëb ba information bi dañ ñu ko digtal rek dañ koy jàllale ni ñu ko waxee waaye xam naa ne ci kanam tuuti incha allahu taala danañ jot mbokk yi nga xamee ne si ñoom la nekkal foofu ci Brésil su ko defee ñu wax ñu exactement nan la affaire bi demee. mu mel ne Serigne Bara mi nga liñ salaamaaleykum Serigne Bamba. yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu yool bi. moom xam naa rek première question bi ñu lay posé rek dañu doon sàkku pour mbokk yi nii déglu xam naka la affaire bi demee. xam naa ngi indil ñu ci ay leeral rek ba xam dafa jàppante ak gaay wala nu mu demee noonu. waaw dans le premier temps daal li nga xam ne mën nañ koo wax. mooy première chose bi ñu mën a wax ci li nga xam ne xew na mooy Mourtala moomu. policiers yi démb ci guddi. ñu ko dalee 19h jàpp 20h30 lañ dugg këram. waaye la xew ci biir ba Mourtala daanu 7e étage. loolu moom ñoom policiers yi ak Mourtala ak ka fa nekkoon rek moo ko mën a leeral. ñoom ñoo ko xam dëgg la. ñoom ñoo ko xam. waaye daal ñun li ñu xam te nangu ko te gëm ko. xam nañ ne Mourtala en âme et conscience. du jóge 7e étage. di tëb di daw police. wallahi ndax du kenn koo xam ne ci ñun. kaso jomb na ko. amul ndax viu Modou ak kaso daanaka boo nekkee Sénégal la kaso di garaaw ci yow mais boo nekkee fii mun ngaa génn ci lu ndaw ñu jàpp la. donc man li ma gëm man li ma wax nag man kese la engagé Bamba Der. li mu gëm mooy ñëw nañ fekk kook moom xéewal bëgg a jël xéewalam mu xam ay droit am bañ ñu bërti ak moom boo sa borom dogal ne moom faatu na. ñu bëgg ko collé motif jël ko ci fenêtre bi ne moom moo tëb. daan ne dafa xaru. waaw daan ne dafa xaru. ndax li ñuy tuddee xaru mooy nga jógee 7e étage que jógee 7e étage tëb daanu da ngaa xaru. même boo deewul amoon da nga doon tenté pour xaru. donc ñun xam nañ Mourtala xamee ñu ko São Paulo yàlla dafa dogal ne ñun ak moom ñoo nekkoon Caxias do Sul. ndeysaan. ba ñu fiy bàyyee ñëw São Paulo ñu nekk fi ñu ne ab diir ñëw São Paulo ba léegi relation yi dafay gën di nice naa la wax Ligue des champions quart de finale yi man ak moom ñoo bokk fi ñu ko seetaanee. dam jeex. nit ku baax la ku dal. waaye li policiers yi bëgg gëmloo Sénégalais yi. ne dafa xaru dafa tëb loolu c'est pas vrai jusqu'à la preuve du contraire man Bamba Der man kese la engagé nag gëwuma ko. deuxième chose bi mooy policiers yi nga xam ne dugg nañ këram. amuñu woon mandat d'arrêt. nekkul procurado pour wëru ko kenn deful dara ñoom daal ñëw nañ ci gardien bi laaj ko fan la Sénégalais yi dëkk yan appartement la Sénégalais yi dëkk. ñu wax leen ko ñu ñëw ci appartement ba la fay xew fa. mu nekk loo xam ne nag ñaawlu nañ ko lool barki Sëñ Tuubaa. ñaawlu nañ ko. ndax brésiliens yi dañu jàppee ñoom daal comme ay xar. ndax boo xoolee ñi nga xam ne faatu nañ fi bëri fii nii São Paulo lim bi day bëgg a bëri daal dafa dem ba kenn ku nekk ci ñun amatul sécurité. te li ma ciy gën a ñaawlu mooy genre acte yi saa yu posé. bu weesoo suñu autorité locale yi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom ci dëkk bi. ambassadeur baa ngi fii nii Brasilia di la dégg. du communication du dara loo xam ne def na ko ci kon da ngay dégguma ko gisaguma ko. du passé coup de fil du audio
du benn poste sax boo xam ne def na ko naxarlu gisaguma ko mu doon acte yoo xam ne acte yu doy waar la ci koo xam ne dañ ko fi indi pour koo xam ne dañ ko fi indi état da ko fi indi pour mu couvrir sénégalais yi ndax yaakaar naa su doon ay brésilien lay couvrir du fi ñëw mais yu mel ni bu amee ñu def ko sa doomu réew da ngaa war ngaa génn ba nga xam ne ñii kat am nañ kilifa mais dara loo xam ne rek def nañ ko ci gisu ko ko daal li ma la mën a wax daal mooy Talla Mbaye man Bamba Der bi ma xam du jóge 7e étage di tëb ngir daw police du ko def mais Bamba waaw nekk noonu dafa mel ne bu ma déggee ci sa biir wax li ma ibbee te da ngaa ñëw confirmer ko ñun ñi nga xam ne si dañoo nekk à l'étranger muy Brésil wala Argentine wala Amérique wala fu man di doon rôle état bi nga xam ne si dafa war ci suñu diggante ak ñoom en tant que citoyen boo xam ne si ñii ñoo la war a couvrir dañ ko matalut mu mel ne li association yi di daj sax consul yi dajuñu ko parce que ambassade ak consul seen warugar mooy problème bu sénégalais bi war a am ci àdduna rek moom moo ko war a lijjanti ak lu mën a xew nag parce que lii tey dafay mel ne kon ñoom bu fekkonte ne seen taxawaay bi waroon a am na ñaata doomu aadama lañ boom ci réew mi wax dëgg yàlla kenn xamul li xew lan la fan yële passé am na sama benn xarit bu tudd Assane ñoo nekkandoo woon Abidjan man ak moom sama xaritu benn bakkan la foofu lañ ko rayee ci Brésil moom itamit foofu lañ ko mujj denc mu doon lu doy waar ana ban taxawaay lañ wala état war a am ci ñun waaw mooy li ma la wax sànq rek ndax ñoom heure bi ñu soxlaa pour visite sénégalais yi pour jaay seeni carte consul donte liñ ciy fay sax mën naa bañ a doon dara dañ leen di gis ñu ñëw saytuñu mais ambassadeur bu bees bii nii biñ ko fi falee ba léegi benn visite courtoisie la def São Paulo visite bu gàtt ba léegi ñëwaatuñu fi tey boo taxoon photom ne kii kan la ñu bëri ci sénégalais yi xamuñu ko kenn xamu ko ñu bëri ci sénégalais yi xamuñu ko donc xëy na état bi ñu samp muy nguur gu bees gi domaine yi affaire yi données yi mën naa changer mais li nga xam ne subir nañ ko fi man 2014 laa ñëw ci réew mi ba léegi ay ambassadeurs yu bëri fekk nañ ma fi dem ay consul yu bëri fekk nañ ma fi dem mais même situation la ñuy dund même situation yi amoon yaa 5 ans ou 6 ans wala 7 ans ci ginnaaw mooy représenté ba tey waaw mais li rafetoon mooy mu xëy sax def benn communiqué ñaawlu li am quoi ñu sentir ne ñun am nañ kilifa moo tax brésilien yi bu dee bande bi bu jotee ak sénégalais du am lenn lu muy xalaat xam na ne bu ko reyee dara du ko effectivement danaan du mujj fenn waaw policier bi rey sénégalais yi chaque jour day menacer sénégalais di wax ne moom balaa kontaan dëgg mooy dafa rey benn sénégalais wala mu fexe ba njipoot sénégalais mu ñibbi mais pour quelle raison sénégalais yi ñu ngi ci réew mi di liggéey jàpp seen jàmbur wallaay dëgg la mais dinañ génn manifester dinañ def lépp lu ñu war a def mais ñi nga xam ne ñun loolu rek la ñu am mooy ñu def ay plan d'action yuuxu ñu dégguñu mais état ak état ñoo war a waxtaan respectante ñi sénégalais yi nekkee ci dëkk bi le brésilien yi nekkee ci yeneen dëkk ñu may leen fa jàmm loolu la Argentine yi nekkee ci yeneen dëkk ñu may leen fa jàmm pourquoi ñun chaque jour ñun toujours ñun lu waral loolu parce que ñun amuñu wéeruwaay amuñu fu ñu war a sukkandiku bu ñu ku ñu laal dara du ko ci fekk en tout cas il est temps en tout cas sëñ Bamba boo bëggee dégg-dëgg il est temps ñun ci suñu wàllu bopp aussi ñu mën a organiser wu waat jéem a fësal lii parce que tey jii nii comme lu mel nii rek nii sama DG def tey Big Daily in house fësal li nga xam ne si moom moo ci am yaakaar naa ne état bi danañ ci jot parce que ci wàllu média comme ñun ci lañ nekk te xam naa ne itamit nommé nañ directeur RTS bu bees te am nañ numéro danañ ko mën a balancer lien bi bu soobee yàlla lii ni dana siiw mais ñun li may ñaan ñu taxaw ci mooy gis nga consul yi ñu fi tegal ku fi def loo xam ne si waroo koo def taxawu woonu mais nañ def pétition mu jóge fii ñu indil na ku nu mën a taxaw parce que ñun ñoo tax ñu indi leen fi sunu xaalis leen di fayee kon war nañoo mën a taxaw. man xam nga lu ma gëm yaaram. muy consul muy ambassadeur muy ku mënti doon. profil yooyu yëpp am nañ ci dëkk bi. ñu soxlawuñu ñu ngi indi benn ambassadeur boo xam ne xamul li xew Brésil. merci man xam naa ay centaine de personnes yoo xam ne ay crack lañ. dañoo jàng mën nañ ko gérer waaw te am nañ profilu nekk
nekk consul général am nañ profil yu nekk consul d'honneur am nañ ay profil yu nekk ambassadeur. macha allah kon soxlawul ñu indil ñeneen ñoo xam ne xamuñu réalité dëkk bi kooku bu fi ñëwee day nalaw ak yeewu rek du xam li xew ci dëkk bi. du dégg sax làkk bi ñuy wax pour mën ñoo taxaw. ñaata professeur nga xam ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo jàng ba agrégé. doon ay kàngam ne ci dëkk bi xam réalité dëkk bi. nañu tabbal ñooñu. bu ko defee ñun suñuy jàngoro ñi nga xam ne ñu ngi ci suñ biir dinañ ñu ko mën a fajal. mais lii moom dafa war a arrêté chaque 1 an 2 ans 3 ans ñu rey kenn tey Mourtala lañ rey suba mën nañ rey Bamba Der après lu ñuy def mooy dañuy publier ay photos jooy def benn marche après mu yem fa. ñun loolu lañ mën loolu kese lañ mën. waaw ñun loolu kese lañ mën. dafa war a arrêté bu doon suñu état bu doon suñu état am na fulla am na fayda ab xajam sax buñ ko reyee mu laaj justification nan la demee def ci li mu ci war a def yëpp kon affaire yi nii dootul amati. dootul am sincèrement mais actuellement nii moom xol yi neexul São Paulo ñëpp a feebar parce que ki ñu rayal sa waay dafa bokkoon ci ñun daal dafa baaxoon ndeysaan dafa nekkoon nit koo xam ne dafa am respect ci doomu aadama kenn doo wax ne la Mourtala mos naa ko àtte muy xeex fii doo ko dégg São Paulo ba mu daj. moom day sëñ Bamba dafay mel ne rek fi mu bëggoon a ñëw sax ndeysaan foofu nga commencé mu mel ne rek jëmm ji bi ma jàkkaarloo ak photo bi. dama ne DG jëmm ji ma gis day xam naa ne ku ay wajuram yar la donte xaw ma ko yàlla seede na ko waaye ni ma ko xoolee laa xam ne kii kat jëmm la joo xam ne si macha allah yéenu na ku gën a miin te ku gën a jege gën a yay lan wax te itamit nit bu génnee àdduna même buñ xamoon ci moom safaan sax dañ koy denc sakkantuma nag loo xamee ne si ñu xam ci moom lu baax tey jii nii boo ñu doon indil taala ban façon doomu aadama la woon ak lan la séqoon ak nit ñi. wax naa ne Mourtala xam naa ko depuis 2014 bi mu ñëwee São Paulo bi mu ñëwee Brésil fekk ko Caxias do Sul. dund ak moom benn moment bu gàtt mu ñëw São Paulo. mais bi mu ñëwaatee São Paulo man fin 2016 même nit ki laay gis même kanam gi mu doon gis chaque jour moom laay gis. nit ku calme nit ku yaru. nit ku yaru waxam sax daanaka bëriwul. heure bu lay nuyu bu ñu jëkk a gis day retaan nuyu la. yenn saa yi mu romb ma sax dama ko gis mu ne ma Bamba ma taalal ma loxo ñu nuyoonte yenn saa yi mu xàcc ñu waxtaan. ma ne la bi ma koy mujjee gis dafa ñëw sama place ñu toog di seetaan match di waxtaan parce que maa moom ñoo bokk Real de Madrid di waxtaan ci équipe bi. maanaam noonu ren ñooy jël coupe de genre détail yooyu noonu nit bu baax la nit bu baax la tey bu doon wër São Paulo doo dégg kenn ku ne ne mos naa jàppanteeg. te loolu yaakaar naa ku ñu yar foofu lay commencé quoi nga nekk ci dëkk ay at déggoo kenn ku xulool wala ku ñu jàppanteel wala dara nit bu calme la. waaw ñun duñu wax kenn yàlla nga lay nuyu te gisuñu ko parce que dara jarul ko te loo wax duñ ko waxaat sa biir bàmmeel. wallaay li nga xam ci moom rek lañ gis. wallaay dëgg la. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonnél ci YouTube bi abonnél ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yépp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen